tey jiital nag ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak jataay bi di sunu sëriñ di sunu kilifa di sunu waajur di jëmm joo xam ne waxtu ne yëngoom yépp génnul liggéeyal sëriñ bi ci biir taalibe yi ak ci biir yoon wi ak ci luy rafetal mbokk gi muy Cheikh Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou noo ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal yàlla gën ko yokk kattan gën koo tëbb man ak kattan goo xam ne dana tax mu mën a liggéey li mu bëgg a liggéey lépp ci yoonu sëriñ bi te jullit ñëpp jariñu ci dara ci sëriñ bi. ginnaaw loolu li ñu waxoon waxtaane ko mooy lu aju ci tukkib sëriñ bi. xam ngeen ne bis bi ci la sëriñ bi dem ci géej gi ci weeru tubaab muy fukki fan ci weeru ut ci weeru tubaab dëppoo woon nag ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di tukki boo xam ni bi mu demee mag ñëpp a jaaxle réew mépp a tumuranke ndax dafa mel ne njaboot goo xam ne dañoo am seen waajur yaakaar ko ci lépp mu leen taxaw ci wet yëpp ñu xëy suba rek sore leen ak moom nañuy tumuranke nañuy jaaxle na seen lépp di taxawe noonu la njaboot gi meloon ci bi sëriñ bi demee ci géej gi. Cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi am na nu mu ko leerale nu leer nañ wax ne layaalin biha diinul xanifiyu du asri ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu almuslimina kama bakat ala saxriha alxansaau baada tawa saxri. nee na fan yi sëñ bi demee ci géej ga guddi la yoo xam ne diine jëpp dafa mel ne dañ ko tëj kaso ngir jaamu yàlla boobee nga xam ne guddi yëpp da ko daa taxaw di ko dundal di ci jaamu yàlla bëccëg yëpp mu ko daa woor xamee wut waxtu sedd wala waxtu tàngoor. jëmm jooje nga xam ne moo doon ki la dimbale nit ñi taxawu leen ci wet yëpp ci saa rek ci baatin. jëmm jooju biñ ko jëlee yóbbu ko ci géej ga nee na diine jëpp dafa mel dañ ko tëj kaso. moo tax jullit ñëpp jooy ko ni nga xam ne noonu la xansaaw doon jooyee mbokk moom saxaru bañ ko faatee. nee na noonu la jullit ñëpp maase woon doon jooyee sëriñ bi ak di jaaxale ci mbiram ak di boo gisee mag ñi kenn ku ne fi ne dara def ay pexe ak yitteem ci luy delloo si sëriñ bi. moo tax ñibbiseem gi itam bi mu ñibbisee maanaam ñëpp maase bëgg. loolu la kenn ci ñoom wax ne fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri. xol yi jàqoon de bi sëriñ bi dellusee ñoom ñëpp bëggaat ñëpp àndaat ak mbégte ànd ak cawarte ndax ka leen daa dimbali ka leen di taxawu ki nga xam ne mooy moom la seen lépp ci moom la aju moom la ci la ko sunu borom di jaarale moo delsi muy sëriñ bu mag bi. moo tax nee na gàdd yëpp ak njëndi yëpp ak dëkk yëpp dañoo maase rek mbég mi di menn ci dellusi sëriñ bi. kon demuk sëriñ bi ci géej gi lu mat di fàttaliku la, lu mat a di delloowaat di ko jàngataat la itam, ndax dafa bari du ca ne, dafa bari itam ay sew-sew yi ci ne, secret ngëm itam ak luñ mën a jariñoo ci dolli kooku ngëm da cee bari. ku ne xam na ne sëriñ bi ci boppam buñ masaa di mettitlu dem gi géej gi ak maanaam mettit yam fa jànkonteel day wax ne loolu day bu amutoon moom dem gi dara du ko jar. ndax dëgg la tubaab yi ñoom ci seenu tooñ ak seenu doy waar ak loo xam teguñu ko fenn ci lañ jëli sëñ bi ba génne ko, waaye amoon na yeneen mbir nag, yeneen secret yoo xam ne mën a ci suuf. ndax sëriñ bi am na lu mu yàgg bëgg loo xam ni foofee la ko amee dëgg-dëgg. yàggoon naa bëgg
dëgg-dëgg ubudiya al ubudiya al kaamila mu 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 àgg ci mu àgg ci te loolu jënjoog nit ñi bari na lu mu ci doon gàllankoor ku ne xam na ne bi mu ne ci réew mi fu mu ne bu ko fa nit ñi fekkee mu tuxu fa dem feneen ba sëñ Maamoor Anta Sali génne àdduna la jóge Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bari Mbàkke Bawol waaye foofu xam nga yàggu fa ñaari at dafa def dem Daaru Salaam wala at ak nangam yàggu fa daal Daaru Salaam it yàggu fa ñaari at yaakaar naa la fa def sanc ci Touba juróom-ñaari at la fa def sanc Mbàkke Bari it yàggu fa nga xam ne kon day mel ne fu ko nit ñi fekk bi muy jóge Touba la mu wax te sëñ Mudu Lamin nettali ko rek feeñal na ne maanaam jaxasoo bi nga xam ne ndax ñenn ñi dañoo tàmbali wàcc ami soxna ab jaxasoo tàmbali am te moom liggéey bi mu doon liggéey bëggutoon dara rax ko moo tax loolu mooy bokk na ci li sabab mu jóge Mbàkke Bari mu jóge Touba dem Mbàkke Bari ak yeneen ni nag mbiri biir yoo xam ni mooy diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak lam jaayanteeg moom ak lam wàqanteeg moom ca xelwu boobi i'tikaaf boobi ca Daarul Xuddus ba mu ko gisee ak doon waajal yoonu géej gi ak yeneen kon taxqiqu al ubudiyya al kaamila bokk na ci loo xam ni sëñ bi lam ci bëgg dëgg-dëgg ndax sëñ moom bi mu dara dem ci géej gi moom mat na sëkk mboolem li gaa yi am ci yàlla lépp am na ko waaye nag sëñ bi ni ma koy waxee lu baree bari bëtam moom dara da ko feesut lépp lu mu am rek day xool la ci ginnaaw moo tax mbir mu ne lam ciy bëgg ak fa mu ciy bëgg a àgg du bokk ak fa ca gaañee yem te gis nañ ba mu feeñee ba jamono jooje mu daa wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi wala maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni dannin qaada li ixtisaaba xatta nsaraftu aama aysasin ila xidmati xayri alxalqi saaxibil ilah kon foofu day wane ne moom bëgg-bëggam moo doon jëmmi suñu borom tabaraka wa taala moom la doon xeeñtu di ko gëstu di ko jéem a xam di ko jéem a jegeñ ci anam yëpp loolu nag lam ci bëggoon dëgg-dëgg tukki bii ma ne ne moo ko may waaw ndax murid yi ak mag ñi àggoon nañ ci xër ci moom ba moom fu mën a nekk maanaam la muy bëgg daal dëgg du ko mëne ko gis nañ nettali boobu ñuy nettali te muy bu wër mooy kori goo xam ni dafa lal siyaada bi dañ ko doon xëccoo bëgg ko lalal di ko xëccoo ba jàppante mucc maanaam am ca ndax kenn ku ne xër rek bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu ne leen nag dinaa ko lal foo xam ni yéen ñëpp kenn du fa jege te loolu ca at ya ca topp rek julli gam julli kori gam julli ca géej ga ca Maayomba wala boog ca fa mu njëkk a jaar sax Libreville foofa nam ko nettalee wax ne dafa dem ca bayal bu yaatu doon julli nee na waa dëkk bi moom bi mu geesoo gisul kenn moom koo xam ni mi ngi ànd ak moom ci julli gi am ñaari xale yu jigéen yoo xam ni ñu ngi koy reetaan ci sëgg gi muy sëgg di julli ak di muy siggi ak sujjóot bi yooyu ndax mësuñoo gis xëy na kuy julli loolee kon nam ko waxe woon amee na noonu kon lool yi bokk na ci secret yi yoonu géej gi mooy ay àgguwaay yu kawe yoo xam ne sëñ bi tegoon na ca bët te nekk gi mu nekk ci biir mbooloo mi ak biir réew mi ak xër gi nga xam ne moom la mbokki taalibe yi ak murit yi ak mag ñi xëroon ci moom doon na gàllankoor doxin woowee liggéey bi mu bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam yàgg na ko yéene wa qalbuhu admaraha min asasi noonu la wax maanaam ca asas mooy boo fi Mamour Anta Sali jógee rek ca déwén sa boobu la amoon yéene liggéeyal yonent bi liggéey boobee nag ci at mii mu demee ci géej gi ci la ko tàmbali waaw ci la ko tàmbali waaw wa adhara al xidmata ama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi maanaam liggéey bi dëgg-dëgg xidma boobu jaysasin la ko feeñal mooy boo muy dem ci géej gi boobu ci la dëgg-dëgg liggéey bi nag tàmbali ci la ko feeñal ci anam yu baree bari yoo xam ne ci laa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci sax di ko tagg ak di julli ci moom ak di maanaam sax ci dund sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko jàngale ak di ko tasaare ak di ci yar nit ñi loolu yi mën nañ ne mooy ay xeeti sabab la ak xeeti secret yoo xam ni nekk na ci dem ak sëñ bi ci géej gi sëñ bi itam waxtu wu ne yitteem moom moo doon dañuy wax gàddaay hijra ilallahi subhanahu wa taala di wax ne summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid charwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka hijra boobu itam nga xam ne juñu na ko lu baree bari mooy bàyyi lépp dëgmal suñu borom nekk ak suñu borom wéet ak moom loolu yi itam ci géej gi dëgg la ko defee dëgg-dëgg ci la ko fa la ko gën a mën a waaw jihaad yi nga xam ne moom la doon jihaad itam dëgg-dëgg jihaad te mooy li mu wax ne jahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan daa jaxdi ak bil xatti jahadtu aduwallahi ashrata awaaman bi dikrillahi min aami jaysasin li aami jaksasin wa qabilal jamia ama hëgsasin maa liggéey boobu yi nga xam ne mooy jihaad jooju yi mu doon def ci mbind jihaad jooju yi nga xam ne nee na fukki at la yoo xam ne ma nga tàmbale ca jaysasin mooy bi muy dem ci géej gi rek 1313 mooy bisub tey bi nga xam ne ci la fi jóge woon rek di dem ci géej gi boobu la tàmbali ba jaksasin mooy 1323 ca gànnaar fukki at yooyu nga xam ne nee na jihaad naa ko di ko jihaad ak noonu yàlla yi ci mbind nga xam ne maanaam xam nga sëñ bi mbindam moom du mbindum kese du mbindum maanaam mbind moo xam ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada wal itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri àgg na ci mbind mi dama am jamono ma taxawal ko ndax bu ma ko bàyyiwutoon rek ñoom ñëpp mbas dana ñëw moo xam da leen di faagagal ñoom yéefar yëpp buñ tuubut buñ jébbuluwut walakin afawtu an jamii naasi li wajhi rabbin muhlikin xanaasi jihaad yooju kon laa bëgg wax rek ne moom it bokk na ci li nga xam ne itam ci la ko sëriñ bi taxawee maanaam yoonu géej gi mooy li ko may mu man koo taxawee fa la ko defee itam ci anam ngëm gën a mate anam ngëm gën a selli anam ngëm gën a dëppoog bëgg suñu borom tabaaraka wa taala loolu kon mooy lenn ci sabab bi baatin yi teewul nag am nay sabab yoo xam ni sabab bi zahir la yu ñëpp xam mooy ne tubaab yi seenu mën a tooñ rek ak seenu ndëngte ak seenu doy waar rek fi ne ci lañu génnee sëriñ bi te teguñu ko fenn maanaam génne gi ñu ko génne moom amul maanaam teguñu ko fenn moom tooñ rek nag loolu la sëñ bi sax wax na leen ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala maanaam tooñ ngeen jaam boo xam ni du fayu ngir luñ ko def ci jëmmam rek fi ne loolu mooy leen musal ñoom tubaab yi mooy dañoo tooñ jëmm joo xam ni da dul fayu ngir jëmm bi boppam luñ ko ci def doo ko def dara ngir jëmmam ba mu fayu di nit di jëmm ju baax ju sell joo xam ni ab jéggale waa kon la waaw nga xam ne moom sax dara wax ne damaa mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma loolu li leen sëñ bi wax axrajtumuuhu min diyaarihi bila xaqin maanaam génn ngeen ko am réewam ak i këram te tegu leen ko fenn moom ci moom sëñ mag bi daa wax na ne gis nga mu wax ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat maanaam sama kër yëpp wét nañ ndax dañoo tasaare njaboot gi waaw mag ñi dañ leen tasaare kenn ku ne nekk maanaam bokkuñu woon nekk ñu néew ñoo ci bokkoon nekk waaw te lépp teguñu ko fenn maanaam ñoom ci moom bañ koy atte ca Ndar wax nañ ko ne yow defoonu dara xam nangu nañ ne moom deful dara moom waaye teewul ñu génne ko Leclerc rapport bi mu bind te mi ngi ci téere kii bi Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales bu Omar Ba moom wax na ca ne
maanaam lam ci wax lépp wax la yoo xam ne ñoom moom coom moom xam na ne ñoom ñëpp la xam ne lii moom ay caaxaan rek la. amoon nañ ay agent secret ak ay jëmm yoo xam ne xëy na ñoo leen doon joxe xibaar waaye xibaar yi dara wëru ci waaw rawatina sëriñ bi nga xamee ne woolu nañ ko daa yabal borom Daarul Muxti dem na ñaari yoon benn bi mel na ne Ndar la dem ba mu demee wax ak moom wax ak kilifa ga mu xamal ko ne yabal nañ ay soldaar yoo xam ne ñu ngay jëm Mbakke Bari waaw Leclerc moo leen jiite mel na ne itam dem na itam dama xamul loolu nag wuute da ci am ñu jàpp ne daa ñëw ba ci sëñ bi doog a delluwaat ca Leclerc ca jeewal am nu jàpp ne nag foofu la jaaree dem jeewal lu ci mën a dem lu ci mën a xew dem na jeewal itam ba mu demee itam wax nag Leclerc bi muy wax ak moom it ki doon traduire nga xam ne moom lépp moo ko sabab moom waa ji day waar jooju nga xam ne tur bi sax jarul tudd moom mooy kii jaxase sëriñ bi ak tubaab bi moom waaw nga xam ne moo doon traduire borom Daaru Muxti sëñ Basiru nee na moo ko nettali na ko ne mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim ne borom Daaru Muxti nee na ko bi muy tekki damaa seetlu ne li ma tubaab bi tontu ak man li may wax ak fi may waxee bokkut ci la xam ne waa ji li muy tekki demewul noonu ci la seeti ku ñuy wax Bariyaan Jaw maanaam seeti koo xam ne ku ñuy wax Bariyaan Jaw yaakaar naa ngir mu tekkil ko Bariyaan bi kooku bi mu ñëwee ba tekkil tubaab bi li borom Daaru Muxti wax dana ko yow li ma wax nii bokkut ak la kee doon wax ne ko ne may naa la nga dem waaye sëñ bi boo demee ne daal di ñëw nga xam ne ca suba sa rek loolu mooy bis ne démb ci misaal ci weeru tubaab ci suba sa rek ci la sëñ bi ñëw dajeek ñoom foofu ci jeewal tukki bi nag di tukki boo xam ni sëriñ bi ci mbaaxam da ko wëlbati def ko ak cant ba nun sax bu dajee Tuuba ci màggal gi dootuñu bàyyi xel wetuk coono yi ci sëñ bi daj wetu xéewal gi rek ak cant gi moom la ñuy gën a fàttaliku waaye nag ne maanaam tukki bu metti la moom lu ne daj na ko ci moom ndax li gën a metti mooy tumuranke gi jëmm joo xam ni deful waxul ni ko sëñ Mbàkke bu sa waxee wax ne kam sibiyatin wa dawatil xidri daa'iatun bi nafi cheikhin walam yafaal walam yaquli yaakaar naa noonu la ko waxee mooy njaboot gi tumuranke nañ ñëpp fi ne ñu ngi ci tumuranke ci jëmm jooje nga xam ne dañ ko génne réew mi te moom deful waxul waaw deful waxul ñu yóbbu ko mu sori am réewam sori ay dëkkam sori ay taalibeem xusóor yi xalat wal ahlu an ni tafarraqat waaw jaboot gépp ñu tasaare leen borom Daaru Muxti bi sëñ bi dem ci géej gi moom la jiitaloon ci njaboot gi ak ci mboolem yoon wi loolu la sëñ Basiiru wax borom Daaru Muxti nag la sëñ ba defoon dara la ci soppiwut kenn ku ne la sëñ bi dénkoon rek da ko gën a wéyal waaye mel na tubaab bi moom muy maanaam muy ñu leen woon fi ne borom Daaru Muxti boobee ku sëñ bi bàyyee Mbàkke Bari tubaab bi dañ ko sonal ci bëgg mu daal di jóge foofee fi ne waaw ginnaaw bi tam xatal gu ne xeetu xatal gu ne ak xeetu dégg nga tumurankeel gu ne ak xeetu metital gu ne ak sonal gu ne def nañ ko sëñ Xalil moom sëñ saab sa nattali na ma ne sëñ Seelu mas na ko wax ne borom Daaru Muxti am na at moo xam ni cim sàq la fanaan ak njaboot gi am sàq moo tax tukki bu metti la sëriñ bi dem na diir bu yàgg boo xam ni fi ne kenn xamul ci moom dara moom ci moom wax na ne bi muy dem ba tollu Konakiri saarum ba duggoon di sàkko ci moom ab dénkaan moo ko xamal ne ci la xamit turu Gabon wi moo ko xamal ne dama dégg ñu ne dañ lay yóbbu Gabon ci la dégg turu Gabon wi mag ñi nekkoon fii xamuñu woon fu mu jëm gis nañ lettre boo xam ne sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mamour Diarra ñoo ko bind Cheikh Sidiya waaye dañ ko ci xamal ne xamuñu fuñ ko jëmee
te mag ñoom jekkoon nañ ci xeex ak tubaab yi moom waaye sëñ bi moo leen waxoon ne bu kenn yëngal dara. maam Cheikh Rafal ak mbooloo moom àndoon fekk sëñ bi ca gaal ga gis nañ nekk fa di jooy ak di mbir ma doy waar lool waaye sëñ bi da leen dalal wax ne bu na ngeen xam ne damay liggéey rek te ñëw waaw ngeen farlu ci jaamu yàlla. moo tax sëñ bi njëlbeen gi yaakaar naa am na ñu wax sax ne dem na ba ñetti at yoo xam ne xamuñ ci maanaam amul benn lettre bu jógee foofu ñëw fii waaw sëñ bi ci moom wax na ne benn bis la am ñaar ñuy xuloo di ko wax nag ci wolof te mooy booba waa ji da koo dig poto bu laj ko lañ dig ko keneen sëñ bi nee na man ajuma sama yaakaar ci moom ak lam dige waaye nag waa jeneen ji moom kii da koo dig moom tubaab bi da koo dig mu acce yaakaaram bu mu ne ba jox ko nag mu ñëw di xuloo moom la ñuy wax nag ñu di ko wax ci wolof nee na ci la sama xel demaat nag ca bokk ya mu fàttali ko waat réew ma foofee la defee xasiid ak ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi wax ne fa man yulqini fi lbaxri rawman li xurbati fa lii min ilaahi rawdu fi kulli aylami xasida googu da ci wax ne moom jàmbat ak yaakaar yàlla rekk la koy def ajut mbiram ci kenn dëgërloowu itam digub keneen waaw suñu borom rek moom lahu astaki dufi wa faqri wa xurbati wa arju rujuan aajilan xayra mun ami waaw suñu borom lay jàmbat moom la yaakaar moom tumuraankem géppit moom rek la koy ci moom la maanaam jëmmam a tax ci mi suñu borom a tax delluwaat ci réew mi itam ci suñu borom rek la ko yaakaare waaw nga xam ne njëlbeenu xasida gis nga wax na ñaan na suñu borom wa bashiril muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sam'i rujuu'i ila daari salaami wa tuuba maa ngi ñaan nga bégal jullit ñi ci ñu dajewaat ak man foofee ca Daaru Salaam ak Tuuba waaw bila mashaqatin wala tasabbubin minni te bu muy loo xam nag maa ko sabablu ndax li nga def moom yow suñu borom amut lenn lu ma ci naqari waaw tumuranke gone tumuranke na ko foofee moom ci moom wax na ne weer yi xam nga Gabon moom am na kenn ci njabootu Sëñ Murtala ku ma nettali ne si maanaam Omar Bongo mi jiite woon Gabon wax na Sëñ Murtala boo jataay boo xam ne moom nee na ma nga fa woon moom kilifa gi Omar Bongo ne ko sëñ bu mag bi mooy ki dugal lislaam ci Gabon mooy ki dugal lislaam Gabon maanaam njëkk mu fay dem ab jullit nekku fa woon ay yéefar rekk fa nekk ba tax na fi ne weeri wala fi weeri hijri yi fi ne ñoom kenn xamu ko fa woon foofu sëñ bi ci moom wax na ne man dama ko daa takk di ko bindal sama bopp di bind weer wi ak bis yi mooy tax bu weer wi dee ma xam ko bu weer yi feeñit ma xam ko waaw gis ngeen julli googee mu doon julli te wax ne booba dafa julli maanaam mooy kooru Maayomba googee nga xam ne wax ne sax ne weer wépp ci ab xaal moom la doon doge xam bu ca mosee ba kooram dog rek mu wéy ba ëllëgati ba kori ga jotee itam gis nga taxaw na ci bërëb di julli ay xale yu jigéen ñëw di ko reetaan ngir xëy na xamuñu wala mosuñoo gis kuy julli ñuy def bu rukkooyee mbaa mu sujjóot rek ñuy reetaan wax na itam ca biir xasida koy wax ne asaka war naa ko génne maanaam suñu borom ne ko asaka fi ne bu ma ko bëggoon a génneet awma ku ma ko mën a jox maanaam awma lu ma génne asaka te bu ma ko bëggoon a génne itam amul kenn ku ma ko mën a jox ci ñi ma nekkal fii moom ci moom bindal na boom wax maanaam lu bare bari ci lam fa daj li ci gën a doy waar mooy jaww ji xam nga jaww ji ak foofee nga xam ne ni ko sëñ Fallu ñoom ñuy waxee ba léegi si nga xam ne buy sedd nga xam ne waxtu ne day taw ak jaww ji ni muy gaaw wëlbatikoo nga xam ne moom miinut jaww ju mel noonu njëkkee kër yóbbu ko ci bërëb bu mel noonu waaw
dund ba itam moom amutoon kenn lenn luñ ko war loolu fi ne rawatina bi mu nekkee Mayomba ak fa mujj ne ma Lambaréné bërëb yooyu nga xam ne daanaka wutal luñ ko maanaam sëñ bi mësuñu ko warlul dara moom ndax lañ ko doon jox di ko jox mboolem kuñ téye nangu koon a jël waaw moo tax moom ci moom ci jësaw sa kon atuuf mu sëñ bu mag bi wax na ne wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuunin li kawni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyóori li wajhi man yajuudu lii fi kulli mawdiin makastu fihi bil xuyoor nee na sama nattu yi maanaam nattu boo mas a gis ci àdduna rek yées na sama nattu bi maanaam sama nattu bee ko féete kaw ndax man neen dañ maa génne ci sama ñoñ ak samay mbokk ak samay kër te yàlla rek maanaam nekk gi ma nekk ci jëmmi suñu borom rek ak di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rek moo loolu rek moo sabab maanaam dara defuma ko daal lu waral ñu war ma génne am na feneen ci gisaaw sa kolaatu fu mu wax ne wa baada xuruji min tilkal jasira wax ne daxaltu fi jasiratin bi taabin lam yakun athqala minhu gayru xuruji ruuxi wax fuñ ko dugal foo xam ne nee na coono ba ma fa daj moom lu dul ruugu génn coono ba ma fa daj moo ko gën a metti léeg-léeg sax mu wax ne ci bërëb yoo xam ne wax ne laqaytu fi tilkal jasirati maa la adkuruhu abadan taadduban maa xayri mashkurin li wajhihi abdan wa dalika tarbiyatu alxayi alladi laa yamut bokk wax ne daje naa fa loo xam ne duma ko tudd mukk duma ko nettali ngir rek sàmm teggin sama digg ak sama borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne man ab jaamam laa boo xam ne xam naa ne lii lépp ak tërbiya la ci man maanaam suñu borom moo jubloo tërbiya rek jaare ko ci nattu yi waaw sëñ bi nettali na boobu wax ne am na bërëb bu mu nekk boo xam ne nekk na fa ñeenti at boo xam ne nee na bërëb bi moom mbaar yi mu daa defal xam nga moo koy defaral boppam nee na dara waru ko ñaari wet yëpp fu nit jaar rek maanaam dara warut néeg bi mbaar mi am mbaar la moo xam ne dara waru ko nee na wet gu ne nit ñi dañ fay jaar boole ko nag nee na wax ju ñaaw ñu di ko wax nee na waaye walam yazidni dalika illa xubbu man qaala wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi lumur nee na loolu yokkuma lu may gën a bëgg rek suñu borom mi nga xam ne moo wax ne su ngeen muñee te ragal yàlla na ngeen xam ne loolu mooy li ëpp solo waaw nee na itam beneen bërëb boo xam ne nee na nekk naa fa ab diir boo xam ni jihaad naa fa ak sama bakkan jihaad joo xam ni maanaam ci tumuranke na fa ci wàllu yére wax ne bi tarki ma zaada ala ma yustataru bihi min al libaas nga xam ne li muy sol ci wàllu col gu maanaam tumuranke lool ci wàllu ak col ak ay yére fi leen dina nettali ne maam Cheikh Anta borom gaawaan keroog ba mu ko fekkee te moom ci mujj gi la ca Lambaréné da wax ne day na waar lool ndax da ko fekk col ga yéeme lool kawar gi bari lool bu ne ba jub ko neen ndeysaan daa toog di jooy sëñ bi ni ko seex dëkk nga moo tax sëñ bi tumuranke na fa wax na ci moom lii moo ko waxal boobu wax ne moom tumuranke na fa ci wàllu ak col tumuranke na fa itam ci wàllu xéwal ndax xéwloo na fa nee na loo xam ni waxuma la moom waaye ñi ko maanaam am ñu bari ñoo xam ne moom duñ xewloo yu mel noonu ci ñoo xam ne moom ci maanaam loolu daal ñu bari daal moom xalaatuñoo xewloo loole ndax daanaka boobu ci àll ba rek la ne sëñ bi sax net la ne bis am na ngëbub ceeb boo xam ni da ko jox ab toggukat ngir mu toggal ko nee na ba mu ko toggee ba noppi ne ginnaaw bi mu fayuma njëgu togg gi maanaam ci nga xam ne ñoom xam nga wërluñ ko loon dara lépp maanaam moo ko doon lijjantil boobu nekk ci digg àll ba ci tumuranke bagaasam yi mu yoroon yëpp moo ko yoral boom mbaar mi moo koy defaral boom te léeg-léeg taw bi ñëw taw ko ci kawam léeg-léeg itam fi mu ne ngelaw li ñëw sànni mbaar mi fële te waaye loolu lépp taxul mu mës a dëpp waaw ànd ak nag wax ju ñaaw jiñ ko daa wax ak jëf yu bon yiñ ko daa jëf daa
ak ñëw maam nañ ñoo xam ne seenu bon moom ci moom sëñ bi ci moom nettali na wax ne bis dama xëy def samay awraad yi nga xam ne ci dama suñu borom di tëbbe nee na benn waaye nag ci waa île boobe jasiira ba ñëw fëgg bunt bi nee na bi mu ñëwee mu jox ma ndab loo xam ne ay mburoo ci ne may kan dama koy sarax nee na mu joxoñ maanaam mu tàll loxoom fekk da koy jaay man sëñ moom lam fa jëf lu ci bari bind na ko nett na ko am na mu zakkiraat yoo xam ne bind na ci lépp waaye dara wax ne loolu lépp yokkuma lu may gën a bëgg rek suñ borom mi wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah waaw maanaam ñoom seen wax na ne nett li bi ma doon waaj wax kon mooy li mu wax ne waaju yoo xam ne moom ku yàlla rëbb la ñene bis daa ñëw ci man lu ne mu di ko def ci lu bon ak ci wax ju ñaaw ak ci jéem maa woyofal waaye nee na loolu yokkuma lu may gën a bëgg suñu borom mi wax ne la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladina utul kitaaba min qablikum min alladina ashraku adan kathira gën a bëgg suñu borom rek la ma yokk ak gën a bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi wax ne al muminu axul mumini waaw te fi mu ne diiru mu nekk foofa rawatina bi mu nekkee ci seen biir ci biir camp bi fu waxtu julli jotee sëñ Modou Khari Bousso wax na ne sëñ bi wax na ne fu waxtu julli jotee mooy noddal boppam te daa defaroon jàkka itam ba mu nekk ci seen biir daa defar jàkka ca biir ca bërëb ba mu nekkoon nga xam ne bu julli jotee mooy noddu jullil boppam booba ñëpp di yéefar kenn du julli ci ñoom waaw kon loolu mooy gàttaluk sëriñ bi daal moom lu ne daj na ko foofee waaye nag yoonu géej gi nag yoon la boo xam ne moom mën loo na ñàkk ndax moom loolu yi ko sëñ bi daa waxee rek bu amutoon moom dara du ko jar ndax ci yoonu géej woowee bari na may yoo xam ne sëñ bi nee na ci la ko may te may yooyee noonu mooy sunu tawféex ndax sëñ moom lépp lu mu am rek faaw mu sédd ci murid yi faaw mu sédd ci mbooloo mi ko topp foofee la nekk xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nekk asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te wax na ne ci maanaam bi muy dem xam nga fa la ko ci la ko suñu borom defee xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu liggéeyal fa itam liggéey boo xam ni kenn mësu koo liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam faraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya fa la nekk itam dëgg-dëgg abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam waaw zahara kawni xilla rabbi xibba lahu wali yuwasilul ahbaba foofee itam fala ko suñ borom joxe secret alquranul karim ak leerug alquranul karim ak barkeb alquranul karim sako itam baati alquranul karim ak maanaay jox ko itam leerug luga al arabiya waaw loolu mën nañ ne nusi ali nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab mallakani alquran rabbul alamin wa qaadahu li al amin wax na ci wax ne foofee la ko suñ borom defee waaw tawfeex ju rëy fi ne nun am nañ ko te seetluwoon ko mooy sëriñ bi wax na ne suñu borom moo ko jox awraad yëpp te foofee la ko joxe itam wërdul qadri wërdu saadali wërdu tijaan yi nga xam ne bi muy door a dem ci géej gi nee na suñu borom daa yabal Seydina Jibril mboolem lu mas a jële ci nit rek ci ay awraad ak zikkar mu nangu ko ba mu ko nangu ba noppi nag ci la suñu borom joxal ko boppam nag awraad yëpp tàmbale ko ci wërdul qadri wërdu saadali wërdu tijaan yi nam ko joxee tam mel na ne nee na yonente bi ci moo ko jox waaye daa mel ne ci ndigali seeni maanaam seen borom mooy Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Abou Hasan Sadali kenn ko ci ne ñoom ñëw na joxal boppam sëñ bi loolee la ko yonent bi joxoon yonent bi itam joxalaat kooku boppam suñu borom it joxal kooku boppam lu ci ne am nay nas am na fu mu wax ne yooyu suñu borom moo ko joxal boppam yemul ci loolu jox ko alquranul karim jox ko xadisu yonent bi jox ko mboolem xam-xam yi am njariñ ak téere yi nga xam ne moom lañ bind ci diine ji tam am njariñ nee na seeni borom téere yi itam ñoo ñëw ijaasaal ko
ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sañ na caa soppandiku nu mu ko neexee moo tax mbooleem xam-xam yeeg diine jeeg li ñuy def lépp dafa ami sanad yu leer nañ ba ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu jafe la nga xam ne fi ne xaadir yooyu ak tijaan sadali ak tijaan yooyu ku ko jël fi mu ne ci sëñ bi maanaam càllale yi nga ci am mooy gën a gàtt ndax sëñ moom rasulullahi moo ko jox mu jële ci suñu borom tabaaraka wa taala waaw téere xam-xam yi itam ñi nga xam ne moom la mag ñi daa jàngale sëñ bi bu mag bu baax ma ak sëñ Soxay bu ñoom ak mboolem mag ñi nga xam ne te sëñ bi moom nga xam ne moo leen dalal jàngal borom daal mooti mu jàngal sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu ak ñooñu noonu boo gisee xam-xam yooyu itam boo seetloo sanad yu gàtt la am ndax seen waroom téere yi ñoo ñëw jox ijaasaal sëriñ bi ci ndigalul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daa wax ne maanaam xam-xam yëpp suñ borom da ko wommat indi jox ko wa yumnaha noonu mu ko wax ca bayt ya diine ji itam suñ borom dénk ko loolu it ci barke tukki boobee la amee wa jaala al islaama wal qur'aana wadiatayni lahu loolu sëñ bee ko wax lislaam ak alxuraan yëpp mu nekkaan ci moom foofee la mujj nekk ni jant bi tiime lépp gën a leer lépp nga xam ne bu fenkee dara dootul leer foofee nee na fa la ko suñu borom defal ko itam weer yi ci moom ak lépp mu mën a jëflanteeg seeni jëmm di mën a wàqanteeg ñoom ñuy wàqanteeg moom waaw foofee itam la dugge ci bokk ci ahlu badrinil kiram waaw ci jege yonente bi ak ci daraja ja waaw dammat li mu wax ne addani allahu min ahli badrin alayhimu ridwaanu mooli qatari foofe itam la suñ borom def iblis naago ci moom dégg nga te loolu mooy ba muy dem rek ayesa minnillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali tukki boobu itam ci la ko suñu borom joxe ay mbir yu bari yoo xam ne waxal na ko boppam yoo xam ni la ca gën a lañ ca mën a wax rek mooy wax na ne jamono jëm def baafali te yaakaar naa mooy niti ñe dëkk Mayomba nee na at yam fa def yaakaar naa juróomi at la fa def wala ñeenti at ak nangam nee na suñu borom da ko def mu mel ne at yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca tartar ya mook saxaaba ya la leen ca suñu borom faye ci ay njariñ ak i tuyaaba ak i daraja la ko suñu borom defal ci juróomi at yi làmbar na nag moom ñaari at yam fa def moom nee na suñu borom mbooleem awliyaaw yi ak borom xam-xam yi daa jëfe seen xam-xam liñ mas a def ci lu baax lépp ci li yàlla waral mbaa mu sopp ko ci ñoom te yàlla nangu ko jëf yooyu yëpp lu ni toll la ko suñu borom fayee ci ñaari at yooyu nee na itam ca la ko suñu borom defale itam mbooleem nekk ci kaw suuf ginnaaw géej gi itam bis bu ne ak guddi gu ne moog leelatul qadri moo toll ci maanaam leelatul qadri ci la ci moom xam ne la nit di amee ci leelatul qadri bu ko dundee